bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte ahousubillah bisimillah inna waliyallah barke Cheikhul Khadim yóbbalu bis bi ci tomb ak i rëdd ak i nettali ci waxi Serigne Touba Cheikhul Khadim tey nag tomb bi ñuy jël dañuy indi baatub kilifa. Serigne Touba Cheikhul Khadim daan na wax naan na ngeen am kilifa te nangu ma yilif leen ndax sama boroom xamal la ma ci loo xam ni su ma mënoon a xaaj sama jëmm yi dama koy xaaj ñaari xaaj benn bi yilif bi ci des kon mel na ni kon kilifa lu am solo la moo tax Serigne Mbaye Jaxate daan ni am kilifaay li am solo soo ko amee am nga solo soo ko amul amoo solo ku wéeruwul yomb ba max ba mel ni kilifa kon mënta ñàkk kilifa mooy ki lay teete di la digal di la tere. bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte abonné bul fàtte